من قال مدي إلى الكرسي هبات فراس وزل magam bi di wax Ahmadul Xayri yor daaray xam-xam ja moo ko dalal am njàngum xam-xam. Ahmadul Xayri nag ku yéeme ay mbir la di aalimul allaama di jëbbis min al jahaalis. li gën a yéeme ci àdduna mooy jàng ñi ba yor say diplôme ñëpp di xaar nga dugg ci académie bi nekk professeur université sa way ñu jël diplôme yëpp bu denc ñu la toogal ma ci xalima gi ak daaj loolu ku amul kilifteef dëgg du ko def te wër réew yëpp jàng ñi ci université yi fi yëpp yi roote mu roote fa waaye ñëw nag ñu toog loo ko ci daara ji mu doy loo lépp bàyyi lépp toog ci daara ji nag boo saytu liggéey bi si Ahmadou Xayri moomee moo ko jàngal xam-xam la commencé ci al Axdari yi ci fiqhu Maalik ba ci Cheikh al Xalil la commencé ci Ibnu Duraydi ba ci So'araa'ul Jaahiliyya ci jaanib luga la commencé ci Ajurumi ba ci Alfiyatu Ibnu Maalik mu duy ci Ahmadul Xayri ba fees ba bokk ci kàngami daara jooju waaye taxul mu doylu xam na li koy xaar mu jógewaat Ndar laxas dem Louga fa ñuy wax Xanafiya ci jàngukaay bu mag boobee ca Louga duggaat Xanafiya jàng fa la soob yàlla mu def fa ñaari at daa di jeexal foofa laxasa ñu yaakaar ni day doy loo la jële Xanafiya mu laxas dëgmal Muratani ardul bayaadin bi mu demee Muratani mu ngi jaar ci barab yu fasantikoo ci ay maxaadir yoo xam ne ay jàngukaay la ku ña jaar Muratani miin nañ leen jaar na ci jàngukaay bu mag bu siiw bu barkeel bu nekk Muratani muy Nabaxiya di jàngukaay boo xamante ni ña fa jaarut ci réew mi ci ñi ni lim ci boromi xam-xam néew na. Nabaxiya jaar na fa jàng fa la soob borom bi subhanahu wa taala amoon fa ràññeeku lool nag ndax taxawaay jikko ba tax génération bu fa jaar da nga dégg aw turam. Nabaxiya boobu gannaaw bi mu fa jàngee la soob borom bi subhanahu wa taala dem na fu ñuy wax Ri'aamu Sunna jàngaat fa tamit benn jàngukaay la bu jege lool capitalu Muratani mu jàng fa moom tamit naan fa ca fóore yu mag ya la soob borom bi waaye taxul mu doylu mu ngi ci biir Muratani ba léegi mu dem fu ñuy wax Mabruuk jàng fa ulumul xiraa mooy ulumul Qur'an te waa Mabruuk nag ñu miine leen ilmul qiraatul asra wala qiraatu sabaa foofa la jàngee ilmul qiraat mooy xam-xam bu aju ci alquran ak i façon fa la jàngee ba am fa ijaaza ñu ijaazaal ko ci ilmul qiraat ci riwaayatu Naafi te bu ñu waxee riwaayatu Naafi mooy Warsh ak Qaaluun mu am ijaaza ci Warsh ak Qaaluun ijaaza nag buñ ko dee defalum donga kàngam yépp ba koy wër question yi di jollee fu ne daanaka mën ngaa wax ni mooy kuy bind thèse mémoire am ba noppi bi mu paree yaakaar naa du tëb ñu jox ko diplôme waaye il faut que mu am fu mu jaar ak gaa yi ab commission boo xamante ni dañuy tasaat mémoire bi foofu la jaar ak kàngami naar yi ba naar yi jaaxle ci moom ak xam-xam bu rafet bi yëkkati diplôme mu ijaaza ilmul Qur'an jox ko ci xereñ gum xereñ ci fànn booba ci la daal di jël siwaat ci réew mi nag ci loxoy waajuram bi mu ñëwee ci waajuram gannaaw day doomi daara waajuram xamul lu dul daara mu ñibbi siwaat Ndar waajuram nag yabaloon ko Thiès 2012 mu ñëw Thiès fii ci Ngent yor fa daara ju mag daara joo xamante ni doomi daara yi dëkk bi ñëpp naw nan daara ja ndax yenn saa yi nga jàngalub doom nga ba mokkal alquran yóbbuwaat ko fa mu defaraat alquran yóbbuwaat ko ci moom
mu defaraat alquran bi loolu ñi joññante moom milieu bi tey liggéey nag moom ci daara naw nan ko ci fànn woowu ndax nit jàngal na ci suñ biir ba tey yi ab donga ba téel ko mu mokkal ci sa daara waaye nga delloo ko ci seen Mour Yaasin mu defar ilmul qiraat boobu Warsh bi gën a ñor Qaalun bi gën a ñor Hafs ba gën a ñor ci façon jàngin yu bokkul loolu yàlla da ko tee sédd mu di mayam waaye noonu la dégg nekk ab faqih nekk ab usuli funun yi daal bari na ci fànn yi yàlla def mu dajale ko daara jooju nag di daaray jàngukaayu alquranul karim ak jàngukaayu xam-xam woy juróom teg ko fa muy doxal liggéey ba ñoom nag daara ju soqi koo ci ñoom rek Taysirul Asir ngay tudd daara jooju tamit noonu la tuddee Taysirul Asir ci Sëriñ Moor Jóob Ndar ci silsila boobu ci la bokk kon gan gu tedd googu doomi daara jooju lan wuutu Sëriñ Sam maam Sëriñ Sam tey ci leeral gan gi nii dalal daa am takk gu mu dem si talamin nee na mu ngi ñëw dab ñu insha allah ndax xam naa ni lii yaakaar naa ba jataay bi ba léegi moo ngi doog a tegal samay loxo mooy leeral ak gan maa ngi koy doog a def bis ni ki tey kon nit ma def la woon waxtaan bis ni ki semaine bee weesu lu ne daa am borom ci jil sa bii manees nañoo jëli nit waaye xam le nit ak taral nit ak teeru ko moom gaa yee ko yor sëñ Mour Yaasin ñu ngi lay wax tafaddal maskuur di la jéggalu jéego yi di la wax ne am na mbégte lool ci wuy si gi nga wuy si woote bi ak li ngay xat lépp ak li lay xaar lépp boole daara jaag jumaa jaag yépp rek waaye nga jël lépp rek dimbalee ñu ko tey ngir yàlla xam-xam ak dundal weeru koor ñu lay sant di la gërëm jataay bi nag ñu ngi ciy nuyu suñu bàyyi Babacar Ndiaye al mufti Cheikhuna al Walid suñu bàyyi Kabir Soare ak mag yi jël sa bi yëpp Sëriñ Qadim ñu lay jox jaajëfal ci yàgg taxawaay gi ak leeral gi nekk musrif bi israf jël sa bi nekk muallim bi taaliq gannaaw bu conférencier bi wàccee mu leeralaat lu bari ñu ngi lay jaajëfal ci taxawaay yi Sëriñ Mbaye tamit kadalik di bàyyi faaru jumaa ji ñuy sargal ñëpp rek nuyu ñëpp di wax ni kii mooy gan gën dalal tey di rafetlu wuy si mbooloo mi ak teewaay bi waaye ñu ngi koy dalal la ci tomb ba am solo mooy alquran wa islahul mujtama alquran naka lan mën a def ba mu réparer ñu société bi ni ñuy def ba yàqu-yàqu yi ci société bi alquran mën ñu koo réparer bu ko alquran dee réparer mooy defaraat ak yéwénal fan la ñuy jaar ba loolu mu am kooku lan dalal tey suñu gan gu tedd bu màgg gi mu dimbali ñu ci tey insha allahu taala kon Sëriñ Mour Yaasin sëñ daara tafaddal maskuur rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli allahumma allimna bima jahilna wa zakkirna bima nasina warzuqna al-amala bima alimna saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraay bokk jullit yi ginnaaw bañ sant yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñi ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi yépp di nuyu al imaam Sëriñ Fadlu Gay di ko wax ne sa taarif bi moom boo ko taarif ba noppi dañuy yaakaar ni boroom xam-xam bu mag moo toog fekk as ndonga su tuut soo xam ne day ba tey dañu di jàng rek moo toog fii fas yéene jàkkaarloo yéen amaana xëy na sëñ Fall dañoo bëgg a dimbali ci ñuy nafar moo tax mu sàkku ci ñun détail bi su fekkee ci anam googu la moom dañ koy bëgg ndax amaana bu ñu sant woon lii mën nañoo gëj ci téere yi wala mën nañoo nekk ci leneen kon
bu ñu santee lii ci ñun niñ ko jàppee mooy dafa ñoo bëgg a dimbali ñu yëraat téere yi nafar waaye du caagee ne xam-xam bu ñu am ba mën a ba war a mën a tax ñu toog jàkkaarloog ay borom xam-xam di wax ak ñoom loolu nag sant nañ ko ci bu baax a baax a baax a baax kon xëy na xam-xam bi des na làmmiñ wi nam war a fecc koo dëgg-dëgg dese naa fecc ko waaye nag ginnaaw ndigal la daan ci jëm suñ kemtalaayil kàttan di ñaan yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu doon yiw te jubloo fàttali ndax xëy na ñuy jàkkaarloo ñépp li ñu fi bëgg a wax xam nañ ko waaye nag wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ci cadre boobu dong la ñuy waxee kon nuyu nañ ñëpp sant nañ ñëpp di wax ne thème bi nag day thème bu am solo mooy alquran wa islaahul mujtama alquran ak nim defaree société bi lan mooy almujtama te mooy société mujtama bu ñu ko waxee ibaratun an fi'atin min annaasi tushakkilu majmu'atan ta'tamidu ala ba'diha al-ba'd ya'ishuna ma'a ba'dihim wa turbituhum rawabitun wa masalihul mushtaraka société mooy lan mooy ab mbooloo moo xam ni dañoo dajaloo waaye dafay nekk mbooloo moo xam ne kenn ku nekk ci biir mbooloo mi walla lenn lu nekk ci biir mbooloo mi faw dafay sukkandiku ci la ca des nga xam ni kenn ku ci nekk juz'un la yatajazza'u min al-akhar nga xam ne mbooloo lañu doon wax kii mënut a dem bàyyi kii mënut a dem bàyyi kii ndax lan ñoo ànd di dund tey seeni mbir dafa lënkaloo ñi bokki aada bokk ay taqaalid tey bokk ci loo xam ne moom lay sukkandiku kooku boo ko doon taarif luxatan man ngaa wax ne loolu mooy al mujtama kon mujtama ci istilaax yi mooy mbooloo mu bari moo xam ne dañoo sax fi benn barab am lu leen lënkale boole leen waaye nag am ay maslaxa yoo xam ne moo leen boole waaye nag dafay ànd ak nosu mooy dañuy nos seen bopp ci mel ni mbir tey dañuy nekk taxta rihaayati sulta faw mu am ñu nekk seen kaw di leen digal ak di leen tere su fekkee nag dañuy wax ne alquran ni mu defaree société bi dangay xam al mujtama qabla alquran société bi laata alquran di ñëw nan la meloo mooy tax nga mën a xam ne ndekk alquran moom moo defaraat société bi ndax bu njëkk société bi la njëkk alquran di ñëw la njëkk lislaam di ñëw dafa nekk société boo xam ne dafa manqué woon tawxiid nga xam ne yaabuduna al asnaam ay xërëm lan daan jaam nga xam ne Màkka rek la wër Kaaba ga la fa nekkoon ci ay xërëm yu ñuy jaamu yoo xam ne doomu aadama yi ñoo koy tabaxal seen bopp defar ko ci ban wala ciment wala ay bant yu ñuy yett di ko jaamu matoon na 360 nga xam ni ñetti téeméeri yàlla ak juróom-benn fukk yoo xam ne ci wetu Kaaba gi rek la fa nekkoon ñu di ko jaamu mat na ko wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa yaquluna haa'ulaa'i shufaa'una di jaamu loo xam ne
mënu leen a jariñ mënu leen a lor te jàpp ne loolu mën na leen a tinu ci lépp ci seeni aajo ci seeni bëgg-bëgg loola alxuraan moo ñëw dindi ko waaye nit ñi it ci seen ñàkk tawxiid avant alxuraan nga xam ne ci gisaane ak wéeru ci ay xuraafaat lañ nekkoon ku ci masaana bëgg takk soxna sax wala nga bëgg a tukki wala nga bëgg a def dara bu mu mën a doon da ngay jël aw picc sànni mu naaw jëm kaw bu jëmee côté ndeyjoor nga ne mbir mi dana baax bu jëmee côté càmmoñ nga ne mbir mi du baax booba nit ñi foofu lañ nekkoon waaye ci seen jaahil eggoon nañ ci buñ daan wër kaaba gi dan daan rafle def yaramu nen ci góor ak jigéen ndax lan njortoon nañ ne seen yére yi ñu amoon daan ko sol boo ci xasee mooy yàlla boo wëree kaaba gi wër gi du la amal njariñ nga xam ne dañuy dem summi yére yooya di wër kaaba gi oraata eggoon nañ foofu te it li nga xam ne moom la ñuy wax jaxasoo te mooy njaaloo tasaaroo ci anam bu jéggi dayoo nga xam ne dañuy fekk doom joo xam ne dañ koy askanale koo xam ne du bàyyi waaye ñu nekkoon mujtama boo xam ne daan am doom ba nopp wàññee ko di ko rey wa kaana yaqtuluuna awlaadahum xashyata imlaaqin moo tax alquran ne wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin waaye buñ masaana am doom bu jigéen sax dañ koy gaafal jàpp ne doom bu jigéen moom musiba la ci ñoom ñu sàkkal ko pexe wa ida bushira ahaduhum bil unsa dalla wajhuhu muswaddan wa kadhib yooyu boobu société bi foofu la nekkoon nekk société boo xam ne seen mbir yépp ñu ko tege ci puugaréew ci ay baay ak i maam di nekk société boo xam ne riba lañ daan jëfandikoo waaye jigéen joxuñu ko woon benn gëdd ci société bi nga xam ne miraas li nga xam ne moom la ñuy wax ak ndono dañ cee dàq jigéen ba mu jeex dàq nga xam jigéen du doone benn yoon nga xam ne même moom sax dañ koy donn comme ni ñuy donne sila marchandise ni ñu koy donnee booba jigéen dañ ko daan donne kër xam foofu lañ tolloon tey soxna yi nga xam ne góor ñi dañ leen daan denc dangay am soxna ba mu yàgg nga def ko muallaq mu nekk muallaqa ci yow loolu mooy lan mooy nga def ko comme ni sa wajur bu jigéen wala sa mag bu jigéen wala sa rakk bu jigéen loolu la alquran di tuddee zihaar tey su boobaa yow duutoo ko yar comme soxna tey keneen du ko mën a jëlati mu nekk muallaq alquran ñëw dindi ko daan ci ñëw insha allahu taala alladina yuluuna min nisaa'ihim tarabbusu 4 ashhur nga xam ne kon pour nga xam ngir nga xam alquran ni mu defaree société bi da ngay xam la njëkk alquran di ñëw nan la société bi mel kon bu ñu xamee loolu ñi gis ne société bi njëlbeenam dafa nekk société boo xam ni li nga xam ne moom la ñuy wax tawxiid te mooy gëm yàlla ak wéetal ko nekk woon ci ñoom léegi nag société bu mel noonu su fekkee da nga leen a bëgg a defar faw nga woo leen ci wéeta yàlla koo xam ne ñoom ñëpp dañ cee maase moo tax sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen di woo mu ni qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia e yéen nit ñi man ndaw laa bu yàlla yónni ci ñëpp
ndax su fekkee société bi ñi muy waxal ñii dafa wax ak ñii bàyyi ñii gëm lii bàyyi ñii su boobaa liñ war a nasu ñoom société bokk mën naa jafe moo tax la mu def mooy woo leen ñoom ñëpp ba mu leen woo ci la leen woo qul ya ahla alkitaabi taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum an laa na'buda illa allah mooy ñëw leen ci loo xam ne man ak yéen ñoo ci bokk yam man mi leen ci woo man ak yéen ñoo ci bokk yam te mooy lan ñu ànd maase jaamu yàlla moom dong te lépp loo xam ne xeetu xërëm yi la ñu bàyyi loolu soo ko defee nga jubbanti leen day yomb ndax lan tënk nga leen ci wéetu yàlla koo xam ne ñoom ñëpp ñoo ànd maase gëm loolu su boobaa bu ñu àndee maase gëm benn buur te mu yàlla su boobaa ñu tënk leen ci ay ndigalam day yomb moo tax loolu la njëkk a def waaye it buñ gëmee yàlla ba noppi tënku ci benn diine société la njëkk penc ma dafa am loo xam ne mooy biir kër gi te mooy usra mooy famille alxuraan bi muy defar ci famille la tàmbalee génn ba pare soog a génn ci biti defar penc mi waaye ci biir famille yi alxuraan bi muy defar day defar en tant que nit mooy góor mu utal ko ay xudud jigéen yi mu utal ko ay xudud tàmbale defar gi nag ci ñi ko meññ ci waajuram bu jigéen ak ci waajuram bu jigéen ak ci waajuram bu góor ak ñim dëkkal ci biir kër gi alxuraan foofu la tàmbale nga xam ne góor gi danaan ko yow fii nga yem ci sa moroomu jigéen waaye jigéen gi mu ne ko yow fii nga yem ci sa diggante ak moroomu góor gi qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna ndax bàyyiwu leen rek mu nekk ci benn ëtt kenn ku ci nekk na la neex wala mel na la neex wala defe na la neex dafa ne góor yemal fii jigéen yemal fii nga xam ne kenn ku ci nekk dangay xam ne yow mii kat nii la yàlla bindee fii nga tàmbalee fii nga yem góor nii la ko yàlla bindee fii la tàmbalee fii la yem jigéen nii la ko yàlla bindee fii la tàmbalee fii la yem waaye nit ku ci nekk dafa am ay waajur mu defar diggante doom ak waajuram nga xam ne doom day xam ne fii la tàmbalee ci waajur fii la ci war a yem moo tax alquran wa bil walidayni ihsana na nga rafetal ci ñaari waajur ndax su fekkee kër gi war ma ji war ci doom war a bàyyi ko ci ne dem ci waajur matul su boobaa foofa day yàqu moo tax alquran dafa ñëw defar la imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha zulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira foofu alquran dafa liggéey lu rëy ndax société yi ko ñàkk te mooy nasaraan yi ñoom ñaare bu ñu amee ay waajur am na foo xam ne bu ñu fa tollee dañ koy dem dénkaane waajur du leen digal ñu def du leen digal ñu tere kon alquran nga gis lim liggéey foofu doom day ci waajuram ci biir këram mu naan ko defal lii bàyyi lii te du ko sañe ba ndax jëmbat na ci ma war may waajur te loolu lu ama am solo waaye it ginnaaw ba waajur amee wu góor ak wu jigéen njaboot day am ñu jaxasoo ci biir kër gi njaboot gi day yokk di màgg day dem bu jàgg mujj nekk ay soxna yu bari ak ay góor yàlla yu bari su boobaa it kenn ku ci nekk am nga foo tàmbalee ak foo yam ci ñaari côté yépp